lamb ji. léegi dañu nekkoon ci la combat bi de lay Pythagore ak kii. waaw Pambay lay instant bi fan la. Pambay moo def R100. non combat bi bi mu taxawee yàgg na yaakaar na heure yooyu promoteur bi jàppoon na benn date boo xamante ni. le 2 février waaw. combat bi waroon na jàll bu yàgg. soxna mbër mi moo gaañu woon. ñu ngi koy ñaan yàlla Pambay waaw. soxna Pambay mi war a bëre. waaw soxna moo làqoon waaw. d'ailleurs ñu koy ñaan di ko jaalee ñu koy jaale yooyu amee yàlla suñu borom def na. amiin lijjanti na numéro boo ko jaale ko. incha allah yàlla suñu borom loolu mooy am na yéen a bokk ndey ak baay. sport na depuis boobu combat bi ñu ngi koy préparé ça fait 6 mois yaakaar naa fi doon nañ ci waroon def lépp def nañ ko ci. ñu ñaan yàlla le jour J rek ñu dem Thiès. promoteur bi comme ni ko monsieur di wax dañ koy comprendre quoi. moom ndaw la bu samp Thiès. di jàppale nag ñëpp a yor seen i promoteur. mais moom comprendre na waaw. Jamaïque bu tëggee day fat. mais may ma que ni moom day jàppale ay rakam xañ na di jàppale Pambay mais moom li ma koy wax que ni rek fi mu jaar baaxul de. yàlla na ko yàlla defal jàmm. ma ne mënoon na jaar fa fu gën a yomb mi ki nga jaar dafa woo koŋ. kon Pambay da nga ko nar a duma. si kattanu yàlla suñu borom. wallaahi Pambay moom. Pambay moom a xam. kan man ku ma xam ci làmbu xam ne man làmbu amul lu muy négocier si làmbu. amul lu may bayal ci làmbu. waaw daan ngay samp yu bari ñu war a bëri stade la joor. ay naanaan la tey maa moom tey bu ñu waroon a bëri biir këram biir néegam sax. maa moom dañuy jàmmarloo foofu. non naanaan nga champion nga bëri nga ak ay champion yu mag a mag gars yi xam si réew mi. waaw amul problème boobu. waaye booy xale la de. gis nga yow dama lay wax booy gis nga ma xamal la. xam nga xale boobu ñu wax nag. xam nga yow Saalum Ndiouga Kébé bii nii. Saalum Ndiouga Kébé bii nii dañu inspiré muy def matin soir. Lamine kees nga dëkk waaye am man gumba noo sant mu wele tey laa ko gis si non Saalum gumba noo sant mu wele ay tubaab laa ko gis si plateau Fun Sport. man foog ñu déglu wante ay vidéo laaj foog ñu déglu wante am nga ku doo lakk dama ne gumba noo sant mu wele tey laa ko gis. man promoteur kii bi nu mu tudd mbër mi ba nga ne ma soxna am dafa gaañu yàlla xam na ne dama commencé am yërmande mais bul méttil combat bi. waaw voilà. non neutre. père combat bi la nga am ndax mbër mi combat bi la nga mooy yóbbu mbër bi sàll même moom mooy yóbbu mbër bi sàll mooy abonné père waa ji day lamb de moom mooy defal lépp mbër bi sama mbër bi day lamb de non dama ne la fii lañ ko expliqué loolu Saalum kii Ndiouga Kébé bi Immeuble Kébé waaw muy entraîné 3 séances barki démb Ndiaye la doog a dem ñibbi kon mi ngi woon Dakar. mi ngi woon Dakar. chaque jour mu gis la Jamaïque récemment sax mi ngi woon sama kër nag. chaque jour mu gis la bëri nga wax trop waaye. récemment mi ngi woon sama kër. fa lay préparé combat bi yëpp wax dëgg yàlla. c'est pas la première fois que préparé sama kër quoi. promoteur bi signature maa ngi koy door a gis ci làmb ndax làmb la. ñëpp xam nañ ne promoteur yàgg na am mbër yàgg na far. waaye promoteur même boo demee ba tëggal mbër mi nga faral. da nga koy nëbb xaj na nag lambu Thiès moom mën naa gis lambu Thiès lii mën na fa am waaye bu doon lambu Dakar bi moom balaa nga ko gën dëgg wax lii lamb la rek wax dëgg non lii lamb la seen relation dafa yàgg moo tax mu faral lii laa ma sa gis man wallaay Pythagore dégg nga lim la wax ne da ngay gën a métti combat aggravé combat da ngay gën a métti combat bi non nag waaj leen nag non man kay non waaj leen ci la bokk moom non mais moom ci la bokk kii dama ko noonu seeti bu mag saa Touba mais dama xam ne ñoo far ma bàyyi leen si biir damaa juum sax léegi dama fàtte saa Touba fàtte nga ma sax dama fàtte saa Touba non man je dis la vérité j'assume mon responsable am nga combat te waajal oto bi bëgg moom génn Thiès sama mbër laa bëgg mu koy dawal moo tax jël nga ñëw teg ko signature mbër promoteur waaw bu dee ci bëre waaw nan yam rek mooy du la daan ñu bañ la yam war na bi pass léegi combat bi ñu may gi wala moo jóg xam nga moom mooy bëgg su bëggee ñu may gi wala moo jóg moom man defaral la xam nga tey kii nii tey yaakaar naa ne lamb waru ko dépassé yéen fi nga waxee loolu yéen mën naa leen ko nangu ndax yéen seen promoteur bu tëggee ba pare muy Mansour Ba di doomu père ba mu màgg mi nga xam ni góor pire ngi noonu combat bu mu tëgg jox na la enveloppe te du xas kenn moom jaamuwul xaalis di ko nuyu di ko ñaanal kii seen promoteur moo tëgg muy Aziz Ndiaye moo tëgg combat Siteu waaw ba pare taxaw ne net Aziz tëgg ko bàyyi ko tëgg bàyyi ko mu àggale pare Aziz bu bàyyi tëggee Aziz tëgg mi ngi ci biir terrain bi mais xaarim Aziz du promoteur du promoteur bi mais mooy bailleur bi non Baye Ndiaye mooy promoteur déedéet léegi déglu Zarko ne day participer ci émission bi waaw sama doom sama xarit allo teel a yow bopp si ndax waaw salaamaaleykum sa patron ngi nii toog di Jamaïque
waaw mais maa leen di nuyu. lay fay. di nuyu promoteur bi. di nuyu jantal ancien gloire Khadim Ndiaye. maa ngi lay fay. Khadim Ndiaye ensemble bi moom bu ma ñëwee Sénégal foog nga jox ma ko. ensemble bi macha allah. waaw. yaa bëgg Khadim Ndiaye. waaw yow. non kii plateau sport la li mu sol nii dafa ànd ak plateau bi. maa ngi lay ñaanal combat bi yàlla na yàlla may ndam. du ko am de du am ndam de soobee yàlla. xam nga Lirou Diane moom pour moom diine jamono lay def. yow sa yoon nekku sama diine jamono yow nekk ci weeru koor ci weeru koor la nekk. Lirou déglu ko nag ba mu wax pare. waaw mais gis nga plateau sport la garaaw li mu sol nii c'est habillé ak paa bu toll ni moom nga am plateau sport. mais Laye Pythagore maa ngi koy nuyu bu baax a baax. di ko ñaanal ci fi mu jëm ci li mu jublu yàlla defal ko ci ndam. di nuyu Masila aussi ñu ngi koy nuyu di sàkku ñaan ci moom bu baax a baax di ko gën a dénkaat suñu bopp. inshallah di kontaan ci seen plateau bi rafet na trop nag wax dëgg yàlla macha allah. di ñaanal Lirou Diane yàlla na dund ba am âge yi kii am Khadim. ñu xool ndax dina am forme bi Khadim am. waaw jar naa bàyyi xel. ndax Khadim moom waaw. du ne benn xale bàyyi naa la ak yàlla. ndax day internet chaque jour guddeeg bëccëg. waaw moom jàmbaar la Khadim moom macha allah. ana Mathias. di nuyu Jamaïcain Jamaïcain di ko nuyu mooy loolu di nuyu plateau bi yëpp. di leen wax ne xam nga. Mathias mu ngi foofu si buntu bi di leen xool Jamaïcain rek lay surveiller bu génnee déconné rek mu jàpp yóbbu. déet ak ki ci des. wala mu indil ko ak ñi ci des waaw. ñi ci des moom nañu xool lu ñuy wax rek ndax sama benn message rek ñu fekk leen foofu. ndax fi mu ne jege nañu ko. na sa message bi jàll man dama la faale man nga ay message. man faale ay message. man faale ma ay message. yaay foofu de. waaye nañu ñëw fu ñëwee man lañ fi fekk. yow waxuma yow da ngaa ñàkk fayda faa bu toll yow sol kilo. waaw déglu kii Zarko wax Zarko lan moo waral woote bi. da nga bëggoon wax par rapport ak suspension Ama Baldé bi. mais ñoom xam nga mooy la ñuy wax rek mooy pour xam nga promoteur boobu moom waa Thiès na non. waaw. promoteur waa dafa wax lu am solo. que ni mbër yi ñoo war a gën a valoriser waat seen bopp gën a valoriser waat làmb. parce que làmb suñu gagne-pain la ñun. ni joueurs yi fonkee football. ñun mbër yi noonu la ñu war a sàmmaatee làmb ji ba gën ko mën a téye. dëgg la parce que amul benn mbër boo xamante ni dala naan man xaw ma lu ñu bind ci règlement yi ñun mbër yëpp xam nañu ko lu ñu def mbër lu mu def moo ko tey. wallaahi wax ko ca kaw. ñun ñëpp xam nañ li CNG règlement yi mu wax. kon donc nag boo defee dara ba ñu aj la wala ba ñu dagg la gars yi taxawaat xam nga bëgg la ñaanal yow tam dafay mel ni da ngay bëgg jaxase maanaam nit ñi ak CNG te fekk yàlla xam na ni. CNG yow avant ñu lay dagg wala ñu lay aj lii yëpp prévenir loolu la ko. parce que écrit yëpp ku ci nekk yónnee nañ la sa maanaam li nga xamante ni mooy règlement wu CNG yi écrit yëpp yónnee nañ leen ko kon ku ko ci maîtriser wul wala ku ko ci xamul. kooku yoonu CNG nekku ci. ñi nekk ci seen biir écrit ñoo leen war a xamal que ni lii CNG da koy tere lii CNG bugg ko boo ko defee lii dala ciy fekk. yaa ngi comprendre. kon donc boo defee njomba kombe ba ñu aj la moom. gars yi mënuñ def lu ñaanal la mais xam nga ni yow yaa tooñ. mais ku tooñ moom xam nga. dañ leen CNG moom dañuy ñaan ñoo xam ne ñooñu njaboot ñu jéggalu leen ñu jéggal leen rek loolu kese la mais amul leneen lu ñu leen di wax. léegi lan nga wax ci kaawu Pokola Baldé ak Niang Ballo sa frère yooyu. waaye mooy li ñuy wax rek ñaanal leen ñu génn te tamit ñun tamit xam nga ñu xam ni tamit ay maanaam dafa am fu ñu lu ñuy posé quoi ci làmb. mbër rek surtout nga nekk mbër bu ndaw di soog a commencé génn. xam nga bunt yëpp dañuy ibbeeku. su bunt yi ibbeekoo nag yow yaay def la de telle sorte que yow maanaam des fois mënul ñàkk nag ak ndog-ndog wala cat. mais lépp da nga koy defar xel parce que nit moom doomu aadama. bu génnee xelam ci moom rek li koy dese du bari. c'est vrai mais ñoom moom xam nga dañ leen di ñaanal xam nga lu maanaam loolu noonu ñu nekk suñu borom teggil leen ko mais nekkul luñ leen yéene. wala dara parce que Sénégal amul kenn koo xamante ni nit dina am natt nga koy yéene. comprendre nga kon ñoom tamit ñu xam ne aussi tamit surtout bu ñu dellu si waatee. ñu gën a xoolaat seen toogaay. muy man muy keneen ak keneen muy Laye Pythagore muy mbër bu mu mën a doon.
nañu gën a mbëri ni surtout mbëri parce que ñun dañuy duut benn baaraamu tuuma boo xam ne comprendre nga ñi ngi ñuy wax lu nekk te nit nag buñ lay sédd ci gaalu xaj fexeel bi buñ la fekk nga cay lekk quoi surtout ñoom nouvelle génération bi nañu gën a xoolaat seen toogaay man loolu laay wax chaque jour ma keroog bi ma fa toogee man ak Luis Ndiago maa ngi débuté di wax loolu comprendre nga mooy li may wax noonu mooy ñëw di répercuté waat ci ñoom booy nañ foog ñu recadrer leen xamalaat leen lan mooy yoonu làmb ñu tegu ci yoon bañ a yàqal seen bopp parce que ñun ñii di wax muy man muy Laye Pythagore boobu sawet muy ñoom Balla Gaye ak ñoom Eumeu Sène ak ñun ñëpp ñu ngi suñu sorti presque kon ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñëw dese làmb yi ñun li ñuy wax nii yëpp pour ñoom la ak seen avantage ak seen arrangement kon ñoom nañu fexe ba seen raq yi ñëw ñoom dañ leen bàyyi loo xamante ne luy rafet lay doon quoi dañu gën a sàmmaat làmb te xam ne làmb mën na leen defal lu bari dëgg la am na solo kontaan nañ ci yow bu baax a baax naka Togo waaye Togo mi ngi nii di neex rek ne ko ñu neex la si combat MMA bi yàlla may dama daf man ñëw duma Sénégal de man su may bëri sax Togo fii laay ngemboo kër gi mais Togo dégg nga Lirou Diane ne nga bëgg a daw kii moom dafa bëri wax waaw dégg Lirou wul dara am ne naa am lu lay question Lirou ndax jabet bi wér na mu ne jabet bi wér na lan bi ki nga bëgg a wax xam nga ki nga bëgg a wax jaar la ko ci man kan la ko yow la bëgg a wax yow lay wax non yow lay wax ki dafa respecté Xaadim Njaay ki yow lay wax bu ko jaar la ci man yow lay wax Lirou Diane moom ngay wax Ousseynou Ndiaye Lirou ku la gis nii ngay ñeere xam ni yow ku la gis nii ngay ñeere xam ni yaa koy gis barke sëñ Tuubaa kontaan Xaadim doo jóg ma xool la Xaadim doo jóg ma xool may ko groupe plan ñëw dox na nga dox neegu mu dox lam neegu mu dox jógal waay ma xool Xaadim jóg yéen ñaar yéen rek góor gu dëgg doxal yéen ñaar yéen rek no dox sama yaram tàng sama yaram tàng sama yaram tàng di ma ne góor gu dëgg yow foo nekk góor gu dëgg ki nga lay jaay rek bokk ñu kontaan naa ci yow Mbacke maa ngi yow comme yàlla ak yàlla kii da lay jaay comme yàlla ak yàlla barke sëñ Bamba kii da lay jaay xam nga coupé na macha allah Lamine waaw d'ailleurs tamit ñi amaat kontaan bu wér di nuyu Zarko mi nga xamante ne léegi suñu nit la suñu xarit la et puis ñu defandoo lu bëree comme ni waxee sànq suñu carrière maa moom daanaka bokkoon benn néeg bu ñuy fanaan man ak moom ak Modou Lo ñu dundandoo lu bëree vraiment ci làmb d'ailleurs bu dul làmb sax dañuy woo téléphone di ñu conseiller ci yeneen yoo xamante ne bii bokkul ak làmb waaw vraiment ñu ngi koy encouragé di ko ñaanal combat yi nga xamante ne bii moom la jëm yàlla combat yi mu jëm yàlla suñu borom dafa ko ci ay ndam